نندم سياري خليفة كوبق سياري خليفة من عندن دو سيتنون برم دار سلام نندم سياري خليفة كوبق سياري خليفة من عندن دو سيتنون برم دار سلام بالله نندم سياري خليفة كوبق سياري خليفة نان عندن دو سيتنون برم دار سلام نجم زياري خليفة كوبك زياري خليفة نان عندن دو سيتنون برم دار سلام بالله حمدان لله سنت لين بوريال لبور بي ووالاي مخي وللوا سنقال برم دار سلام نجم زياري خليفة كوبك زياري دار السلام نعندن دو سيتنون برم دار السلام بالله سيرين بوملني كوكا ام دف كوسا قلبي ووالاي داخ موي دوناي خليفة برم دار السلام نجم زياري خليفة كوبك زياري دار السلام نعندن دو سيتنون برم دار سلام بالله سيرين بوملني كوكا ام دف كوسا قلبي ووالاي داخ موي دوناي خليفة برم دار سلام نجم زياري خليفة كوبك زياري دار ياو نعندن دو سيتنون برم دار سلام بالله دكلو المواخ لا لوي واخ جيكم جلان لا خليفة دغلو المواخ لا لوي واخ جيكم جلان لا خليفة دغلو المواخ لا لوي واخ جيكم جلان لا خليفة جوبل ماندو دغلو لولو برم دار سلام نجم زياري خليفة كوبك زياري خليفة نعندن دو سيتنون برم دار سلام بالله وي Yeah.
Parcel
Yeah.
di sante siladio man daw wax deug yalla liñ doon waaj nangami wer tay exina sante suñ xol sedna lepp luñ doon sentu am nañ ci luko upp kon lolou ñu ci sante yalla dako gëreum da gëreum federation bi di gëreum fu daayira man ne ñepp ñu ngi leen di gëreum da leen sante rawati na nak site internet yi nga xamne TV Khalifa Cheikh Omar Moustapha ak groupe Farouk TV ak radio Dar Salam FM ak radio Nganda muy Pakale FM ñu taxaway rafet na ñu ngi and ak ñun ci liggéey bi suñ xol yi itam sedd na wax deug yalla légui bi ma rajo bi introcé sax suma rongoñ dafa tok ndax sama xol mo sedd ndax liggéey ci radio mo ndaw mo mais lepp nak fi mam serigne dotu bi amata ndax ñu ngi ci auto bi ñu ngi ci auto bi nga xamné ni moy ma wala ya seydi adjumar ndaw waya fi jinné cameraman yi fi dal gaay ñepp ñoy fi président ngay seen nonu auto moy jall nonu andak delegation bi ak bay fali assalamu alaykum seigne babakar moktaruna assalamu alaykum moktaruna musaba magi lay ziar yaram tawna way moktaruna bo xole tay fi lan ngay wax ni aladjou mandaw lan la ñaanal nit ñi ba nit ñi bëgg ko da ngay wax aladjou mandaw kañ la xew aladjou mandaw dañ na buñ xew legi yagul waye xolal li bax senegal aladjou mandaw ko mom ñi deggu senegal aladjou mandaw ko mom ñi fi am pass pass aladjou mandaw ko mom ñi defare aladjou mandaw moko mom bo xole tay bousra aladjou mandaw moko tal nga xol dari rwan aladjou mandaw moko tal nga xal gudem aladjou mandaw moko tal nga xol harafat aladjou mandaw moko tal nga xol keur janko aladjou mandaw moko tal nga tol xol keur seur aladjou mandaw moko tal nga xol sise kay mor aladjou mor moko aladjou mandaw moko tal nga xol ding ray aladjou mandaw moko tal aladjou mandaw mom ndaw ñi aladjou mandaw mom la nit ñi saf mom la nit ñi bëgg mo saf nit ñi na daan wax ne suma julé gehé daan wax ne suma julé gehé man aladjou mandaw limay ñaan moy tal yi nga xamne moy man aladjou mandaw moy limay ñaan
moy limay ñaan moy taal yi nga xamni moy taal moy jango yi diina ji bu fay waye dara fayut dara fayut nit ñaan alhaji mandaw yalla ñaan yakal ñuko barki alhaji mandaw wa wa content ba okay babakar ñu nga am bekte contentement bu baax de dawali wat fenen inshallah jajo nañ dem siare khalifa ku bëgg siare khalifa andando seti ñun borom darussalam nañ dem siare khalifa ku bëgg siare khalifa nañ andando seti ñun borom darussalam billahi nañ dem wala masu nak yewitim bu baax instant bi am nañ contentement convent bi won nañ kër mamou ndari jogé nañ kër mamou ndari moma bi ñu ngi jogé diwanu kër mamou ndari di dugg ci dar salam yeen nga gis li yépp ay car la li fi nekk ci auto dal amar boko doon xol ëpp na ay junné dé han acha mané bo fi doon xol ëpp na ay junné auto xana da ngay xayma rek li la sa xel mëna jox nga japp lolu fu nekk talibé jogé nafa dal di duy auto def ci duggum ndax siar yépp duggum lañu woté kon duggum ji yaakar na né lañu amon daw da naka ëppati dé fédération rip sa wax sanjal muy dugg ci ni diwanu bir dar salam ñu and ci président Cheikh Abdourahman fi lay xewé nak ci groupe sopp faarox ngeen and ci ak mom yaakar na ngi nek en direct fi lay xewé ci diwan Dar Salam ngeen and ci groupe sopp faarox ku ci bëgg bu la ci dara raw xolal fofu abonné wala nga ñew xol dugg ah Elhadj Bassir Touré ngi nonu bismillah amat mayma dafa melni gis na ben soppé Elhadj Bassir Touré tak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gis nañ ko mu melni daw rek dem na ci sang bu tedd bobu dal di dem siar yi waye lolou yep na kiko waral moy Mawlana Seydou Hadji Mandaw kon Elhadj Bassir ñu ngi lay nuy bu baax dina siar di la ñaanal jamm di wax na ñu ngi dugg nañ ci siar bi wala ñew nañ Daru Salam parce que yene siar Khalifa Cheikh Mahamoudou Bassir ana bas naka ngay dundé bi la bis sama xol bi dal mo ne ci borom daru la wax jam waxon ne wa tahiran nafsaka waqta sawri waqta bisan nuran wa safu sirri bu ñu dugg daru salam dal bay bob rek mo ne sama xel ni wa tahiran nga label nafsaka sabakan waqta sawri boy siar ci serign waqta bisan nga raaji jumu nuran ci leer wa safu sirri ak sirib secret manam nga jumu ci sa serign maulana sayd adjo man allahu akbar koku mo nek cheikh mohamadou bassir mais mohamadou bassir dañ la bayyi ba legui convoi bi lañ lay laaj ba xam noko gisee daw ak noko gisee ran amna yokute sa côté wala amna lo xamne wañeku na neex na la wala naxarina la lan mo xew neex na ni bu baakha baakha baax suñu yaraw daw na ñepp jog nañ jëm ci aladjo man daw ñepp jog nañ jëm ci aladjo man daw kenn desut gor desut jigen desut mag desut ndaw desut dajale nañ dugub ji dajale nañ xaaliss bi jëm jabor bi andi len ci maulana sayd adjo man daw lool nak doyna sekk cheikh mohamadou bassir jari jef ko lañ ci and lon mu nek elhadj bassir touré tak rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñu ngi lay wax jari jef jari jef jari jef jari jef siare khalifa ku bëgg siare khalifa nañ and ndo seti ñun borom daru salam ba amad ba légui ñu ngi ba amad ba légui ñu ngi ni nak dëgg biir ñu ngi ni ci tali bi nga xamné moy tay bi jëm Touba Sallou waye nak ñu ci digg Daru Salam xolal ma soror jekk ya fi moy juma ya Cheikh Sidadi Omar Daw radiyallahu ta'ala anhu fi la ajere jeuf merci beaucoup ajere jeuf da billahi li la rahmat manam buñ lan joge daru buñ lan joge keur jangor di ñew buñ nekké ca ben dekk mu soori buñ seen juma ci suñu xol day sét rawat na ñoo ñoo ñu aksi nañ nak ñu ngi ni di waatu bir daru and ak convoi bi convoi bi du gëna bi daru de Abdourahmane mo jëdal lu mel ñepp genn nañ talibi ma sha Allah fu way mbolo mi dal bari na Ziyare Khalifa ku bëgg ziyare Khalifa nañ and do seti ñun borom daru salam billahi hamdan lillahi sant le bur yalla bur bi wa wallahi assalamu alaykum wa rahmatullah seigne sey ma ngi lay nuyu bu baax di lay ziyare ki dafa melni mo nekk cheikh tidiane gay gay de federation ri pour sabax sandial li ci pakala kasa de joge mit na sabax waye nak nek ko xamne ne ku ñu bayyi xel ci groupe bi sañ cheikh ñu ngi lay ñaanal jaamu di la nuyu di la wax nak nga dundé bi la siwat wa content rek am content rek ah ok ndax niñ ko daan doxale rek dafa nañ ko defé nañ ko non ba japp nañ na sax
rawna lu passé lolu kon amuñ lu dut content content dal mom def nañ ko ci bis bi mom wa content mom def nañ ko ci bis bi lolu sax alhamdullilah waaw kay jeri jeuf ko mo nek cheikh tidiane gay kon ñu ngi tok secrétaire fédération ripo sabax sandial jeri cissé diwano cissé kay mor kon señ jeri ñu ngi lay nuyu bu baax di lay ziar di la laaj nak nga dundé bi le bis waaw ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax baax di nuyu wa groupe sop farok tv di wax rek né ma sha Allah niñ ko waxé won non lañ ko défé sentu won nañu bes bi biñu ko jappé ba légui ñu ngi ci di liggéey moy le 4 février bi nga xamanteni ziar sunuma مولانا شيخ الحاج عمر داولا nga xamne talibé yépp dañu am bekté ngir ñëw ci bis bi ndax li tax ndax bogoy xol sunu mam الحاج عمر داو dafa bari muqaddam yo xamanteni daf leen joxon digal ñuy gamu sen dëkk yi kor gamu daru sam yeen say dina jot té amna talibé yo xamne duñ mëna ñëw waye bes bi nak benn bes la ci talibé borom daru salam yi benn bes la ci talibé borom daru yi mo tax nak ñun ngir ñu ñëw fi dañu am bekté fédération rip sabax sandial wajal nañ ko def nañu ay réunion yu bari président abdourahmane dem na ci talibé yi wër na leen gis ngeen ko ma sha Allah ni cortège bi duggé daru salam yaakaar ngeen gis ngeen ne biñu dugg daru ba biñu jub daru auto yi ñu ngi ñoro kon lool yépp moy bëgg maulana cheikh alhadji war ndaw bëgg khalifam bi sant ko gërem ko señ jéri ci benen question sa bi siaré daru salam lañu wax ndax liñu xamné né amon nañ ko daw ñu féké ko reñ ji ñëwaat na ñu féké war ko ak dam ak jamu ndax mbolo mi par rapport ak daw nga yaakaar na lan mo ci ëpp waaw so dé ci fédération rip sabax sandial mo reñ la mbolo mi ëpp ndax reñ bokoy xol auto yi ndaw rek mën nga wax né ag nañ ci 50 nga dogo indi mini car yi kon ñun mom reñ fi la mbolo mi ëpp ndax biñu lim ci kan ma wonderi juroom ñett fukk daayira ak benn bañu mujj lim yaakaar na ñett daayira ñoo ñëw gutoon kon mbolo mi reñ la gëna bari reñ la gëna ëpp té lepp nak maulana cheikh alhadji omar daw moko waral kon dal da ngay gis te rep sabax sandial dal wajal nañ ziaré bi ñew nañ di ñaan yalla rek fekke ko dewit inshallah jeuf koku mo nek secrétaire fédération rep sabax sandial leni ci pagala casa kon ñu ngi jakkal ak cheikh mo amadou moustapha ndaw habib cheikh mo amadou moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax di lay ziar ndaw ko nda ki nga xamne nak mom mo amé secrétaire bi bok na ci ki nga xamne day dimbalé fédération rep sabax sandial leni ci pagala casa lolu mo xam nañ ko kon cheikh mo amadou moustapha assalamu alaykum rahmatullah ak ziar bi lay ñew nañ nek ndokal len ci jamm ana lan nga ñuy diggal ak lan nga ñuy wax ak lan nga bëgge ñoon bi talibi nak nga bëgge ñu taxal ñu ngi sant bu baax ñu ngi gëreem ñu ngi jullé ci yoonte bi di gëreem maulana cheikh alhadji mo ndaw di len xamal ne doom la ci kër gi waye dal talibi la gëna bëgg nek ci kër gi motax mo bëgg and ak suma mbokk dal talibé yi rek nek ci liggéey bi waaw serigne ci nak ñu nga fele waye man dal ñu bay ci ndongo yi rek ma nak ñum liggéey ñu ngi gëna bu baax di sant assalamu alaykum wa rahmatullah ajere jox ko ko nek ci mamadou mustapha kon ñu bay ci abdourahmane mu continuer ba ci kanam ci tangay wi ci luñu mëna ñok mom la kon serigne mustapha ñu ko gëreem da ko ñaanal yalla jërit ñu ngi leen sant bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waaw Cheikh Abdourahmane dafa melni groupe sop farox ñoo dal di taxaw nonu mo melni Cheikh Abdourahmane wacc bi Dar Salaam pour lijeenti dugub bi xamna dañuy jox rendez-vous ba ci dugub bi inshallah ñu wacc dugub bi baana ci kanam da nga bëgg wax na nga def tu mbacke julit ñu leen nuyu di leen siar ñi sétan sen bi di groupe sop farox tay nek siarab daru salam 2024 le 4 février ñu ngi ni nek ak président fédération rip sabax sandial len ci pakala casamance moy seydi abdourahmane touré ginnaw biñ joggé fele ci kër mamou ndëri jël leen ko and direct bay ak ci fi bir daru salam dugub jaang ni suñu ginnaw bu xolé suñu ginnaw ni gaa ngi di wacce dugub ji ñu ngi taxaw ak président ba ko laaj ginnaw biñ yexé fi ni liggé bi fan la tollu ak naka lañ ñëwé assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokki adina bokki senegal bokki afrique ñu ngi leen di nuyu bokki daru salam bokki groupe farox bu groupe sop farox tv de sant yalla bu baax ousenu jeri jeuf ci laaj bi ñun suñu xol sedd na comme lima wax rek sank
ay wèr ñu ci all bi ñu ngi liggéey buñ soxla won témèr mané am nañ témèr ak ñaar fuk ci mbolo ci dugub ci paspas ci xaaliss ci manko ñu ngi sant yalla bu baax da ko gëreum gëreum maulana siladju man daw di wax né dal contane nañ lool ku gis mbolo ma dajé sant ci mamoun dëri gis ko wa ba fa déparé gis niñ duggé ñoro gis niñ duggé daru salam da nga xamné siladju man daw kenn du mom lool nak ñu ci sant yalla ñu ci gëreum yalla mom nak mo ñaanon yalla nako yalla jox mbolo mo xamné mbolo mu sel lay do mbolo mu bax lay do mbolo mu déggo la do mbolo mu nangulay do lool nak yalla jox nako ko mbolo mo xamné jamm ko ti yalla lañ tek seen tank ci sunna wa tabarakallahu lima yek tay gëj nako yek sama xol dafa fess ba mënuma wax suma xel xod mo fess ba mënuma wax buma gëso ci xol auto gis mbolo mi gis kilifi yi ci ne gis ndaw yi ci ne pass pass bi ñam ak bëgg bëgg bi ñam ak yene bi ñam ak ni ñuy tebe da dal sama xol bi dafa sedd ñun dal gërem nañ sant nañ yalla waye nak mbirum siladju man daw la tambali la am waye ken xamul fu mu jëm ken xamul fu mu jëm ken xamul fu mu jëm wutul ken sétiwul ken yalla mo jël nit ñi andil ko ko bim leen ko andilé bim ko ko andilé ñu jublo ko yalla da jox ñu mband lako yalla da jox ñu mëna muñ lako yalla da jox ñu mëna hand lako yalla da jox ñu bëgg siladju man daw lako yalla da jox bëgg siladju man boko xasse def sa lepp jublay do sa lepp triangalay do te ñu and mbolo mi nga xamne mom la koy wax deug yalla ak suñu president ba muy Sambou Touré di wax na dal contane nañ dugub jaangi ni fu na dugub joge na fa lama len doon wax rek lepp lu ci way joxe da ngay am lu ko upp ndax benn siladju man daw la bo joxe benn yalla fay la témèr nga joxe témèr yalla fay la jooni ndax biram rasulullah la ndax mom ak rasulullah kenn mënu ko xamé waxon nañu ne man de dama maron way sama mar bi kuko dindi moy rasulullah waqad kuntu hasana liqayn wa qallatin wa ana fa arwa wa mi khayru khalqin wa na'il yonentuma ma nandal suma xole ndey jor gis ko suma xole chamo gis ko suma xole ci kanam gis ko suma tene gis ko suma wolbati ko gis ko fi kulli lahsati min lahsati wa kulli halati min halati ko moy siladju man daw ko and ak mom nak jikko ji yonentu bi amon mom ko yor jikko joju nga yor ndax mo non yalla wa rabb habdaka ya rahman sa adabin bi yadihi bik yow yalla sa jam bi nang ko yar mu yar lol waye nak foko yare ci loxol rasulullah ta rasulullah mo ñu waxon ne adabani rabbi fa ahsana tadibi man yalla moma yar refetal sama yar kon nak yalla ya rasulullah rasulullah mo siladju man daw siladju man mo yar magni mo ñu yar kon bolemi yep yar rasulullah lañu wara amé ndax ku len yar moy siladju man daw ndax ka len yar siladju man daw len yar kon ñu sant yalla xam li ñu xam fiñ jëm fi ku fi tew ci yalla so yene nga wax ak nga ñaka wax xaju ba day faju ndax ki fi teud khalifa yalla la won khalifa rasulullah la won ci ko suuf non na magni sama kem ñaar ñu melni man suuf ci la hatunu ko lolou ci la dund ba joge kon ñu xam liñ xam lan la te ñuy siyar ci suñu sëriñ yi nañ leen makkal nañ leen top ndax liñ xamé ñoñu ko jox buñ ne ñoppayam ñoppayamuñ ki la jox dara nga ko liggéey gis ci dara waji ko li do ko yemalé keneen xam nga ne yewit demul ak mom te siladju man daw non na wirde wi kuma ko jox suma jakk ji nga genn dajé cheikhou tidiane mu la ko jox ku la ko jox nga ne omar mu ne du ko yé seen taxaway rafet lool wax deug yalla ñu gëreum ki di seen am ci yanté demu min mi mu ko fekk ci hall barki demu ko fekk ci all mu ngi dajale dugut hand ak ay gune yo xamne sawar lool jël ay autom bolé ko mom dañu ko taak lu mu guddi guddi mu ngi ci ba yalla dimbalé ñu tay bañ xey dugut jox dajela do moy benn benn bi nga xamne jot doon genn kon momit ñu koy gëreum da ko ñaanal yalla taxawayam rafet na yalla gëna rafet ko tabarakallah ak wa mil sabakh yep ndax fuñu déparé mil sabakh lañu dem téw buñu wax tax fañ koy waxtaan xam na kilifa yi ak bureau bi ak kilifa yi le kilé moy ndër touré moy metti wala ko ñu and bu rafet ak ku ñuy wax alhaji pap sa wax deug yalla ak suñu taaba moy sambu tuti yo xam na dal contane nañ dugub jaani ni fu ne dugub joge na lama leen doon wax rek lepp ci way joxe da ngay am lu ko
motax ben ci radio motax ko joxe ben yalla fay la témèr ko joxe témèr yalla fay la gund ndax biro rasulullah la ndax mom ak rasulullah kenn lu ko xam waxon nañu ne man de dama maron way sama mar bi kuko dindi moy rasulullah waqat kuntu hasana li qayn wa qallatin wa ana fu arwaqu wa miqir qalqi wa na'id yonentu mo nandal kuma xole ndey jor gis kuma xole chamu gis kuma xole ci kanam gis ko kuma tene gis ko kuma wolbati ko gis ko li kul lafsati min lafsati bu kul halatin ala ko ko ci radio mo ndaw ko and ak mom nak ci ko yonentu amon mom ko yor dik do ko yor ndax mo non yalla wa rabba habdaka ya rahman ta adbil bi yedi bi yow yalla ko jam bi non ko yar mu yar lol way nak boko yere ci loxol rasulullah ta rasulullah mo ñu waxon ne atta bani rabbi fu afna ta bi kon mo ñu yobu ci xatu yalla rek ci tegg yi ndi ci mbattu ka ci xam lim do kon nak li ñu xam nañ ko xam ku gëm leneen na am ci leneen way nak ñun mag ñi lañ gëm ñom la jandal ci radio mo tollu yi lañu yalla jox li ci ñun mo ñu ko def li ñu jox mo ñu ko jox bëpp kërëm do dañ la war ma dañ la fonk dañ la tutural dañ la deglu bu ñu waye di ñew bu ñu xawé dañ la wo ndax non la yéré non la yéré sariatu nañ ko réglé réglé ak xam waye bëgg ñi bañ ñi defar par lanto te contrôle ki da bëgg ki soko défé graju mo ndox tékni ci yow kon nañ ko gor talibé nañ xam li ñu xam nañ xam giñ top nañ ko bayyi xel nañ bayyi xel sariatu mo ndaw nañ bayyi xel jowo sariatu mo ndaw nañ bayyi xel julit yi nañ bayyi xel kilifa yi ku leen la jox kër ndax nit ki bu nekk ci maqama nga xeb ko nga kontor ko xama kenn way mom maqama yow do ci tok do jëndi ko kon nak kuñ jul nañ ko warmal nañ ko bëgg naaj bi dafa xaw tank ci xaw soot xamna inshallah bu del dajé dañ gëna yaatal ñu di gëreum groupe borom tv ci liggéey rafet la ñaari wër ci gannaaw ba leg ñu ngi tassar rek ñu siaré yalla indi nako tay gacc nga lama yeb yalla ngeen jëm kanam yalla ngeen jëm kanam di ngeen yottu yow ngeen ko jot ci tara jaar sulay xébuñ kenn tari ko bu mëna do dina kër ko mëna né sëriñ bo mëna do bo xéwlé buñ ko yëgë dañ ñëw couvrir ko taxal ko jëri nek nga jox leen ak nga ñak leen jox kon nak amati ci gërëm nañ sulay mbay gërëm nañ usinu gërëm nañ ibrahima gërëm nañ cheikh basir gërëm nañ babakar lo gërëm nañ mustapha drame gërëm nañ yalla yalla yëkëti leen te yok leen ci tara jaar sulay barki salatu man ndaw xamna ñu bayé leen ak cheikh ramti yaa mu sanni ci cadre kontan nañ lol way mborom yi sant na len lima dal tay motuma dal ñu talal mo micro sama rongoñ dox lu ko waral moy mborom yi ma gis ak passport bi ma gis ak gor gor lu ma gis ak bëgg ci xottu ci la ju bandal masallah jere jere ci mborom mom sax lañu bëgg na laaj manam ñu gis mbolo bu toll ni federation bu toll ni ripou sebastian diar ak lenn ci fakala casamance mbolo mi ko ëmbu ak auto yi ko ëmbu yépp bu mat ay di mi taan ak bu xanaan ak dugg ci yar ak tay bi lolu naka lañ ñu mëna fédérer mbolo bu ak liggéey bu ban liggéey ban façon liggéey ak ban façon jox la ko mëna ko aw jëg jëg ousenu comme rek dama daan wax rek lepp ci lajuma do jël lañu gël rek tek ko ci kanam ndax mo ñu non qadim hu lil qadim fi umuri li annahu al qafir fi umuri lolu jaaxal rek jël serigne bu ko tek ko ci kanam ndax bu yef yi la ndeme ba xama boy jëm mom moy na ci kanam nak naan la ndey jor la jamboy la bu nga fa wa ko bu ko jëm du suñ xam xam du suñ dara jot du suñ dara tout moyen buñ am way nak yalla mo ñu dimbal ak siraju mo ndam ak mak ñi nga xam nak ñoñu ñoñu woon jital ñu bolé ñok nak ndaw yo xam yu sawar lañ lu aaju joxe ñu joxe ko fu aaju dem ñu dem lolu mo ñu dimbalé lepp yagul de wer ci la toll biñ dox li yeb ndax le 1er janvier lañ def réunion de lundi te tek nañ ci juroom won dako commencé tourner te ren gambo yek siar yeb lañ andalé ko lako tourner wa yalla du ko lañ ba lu gëna am nañ ko ci mbolo ci tuggu ci xali lolu nak tara war ko lo koy ñu bëgg bo leen ci fekke dafa gëna yoon nit ñi bëgg na ci radio mo ndaw ku leen fekki dañ la won ne bëgg na radio mo ndaw buñ na jëf dañ la war ne bëgg na radio mo ndaw li dal mo dajé mbolo bi kenn suñu neegi sol suñu dal takkayu duggu rew dekk bu ñu taxaw fa wax ak président daayira waxal mbolo lol mo ñu dox li le way du xam xam du tayo du dara ja ndax ñu ñepp ay talibé lañ mo tok ku suñu abdourahman mané la abdourahman ñun ay talibé lañ te mom lañ namato namu ko namu ñom ñu gën ci talibé way kuñ ci dem dañu war yar war ñu teggin war ñu bëgg lañ ñoy wax moy ar rasul bi qadri mursal ndaw lo gis mu nga amé dara jaay ko ko yebal kuma yenu man luñ may xolé moy siraju man ndaw waxon nako keur jang ci gam
بن عبد الرحمن لن يقارب جوكتاو بن عبد الرحيم تسير على البيم ونصف فاتل لما يكبر مويدا مني كنجينا قول دي جمع عبد الرحمن واي كتاو نقل على جمان دو نيني نك نولن ما يقول على جمان دو لا قم على جمان دو لا يجير كما جمم لا عند لما عم لب جمم لا كجل وكل ما عصرتو من بركات فاتقدن فايدو من دعوة طالب بلومهم waxut na wax ne serigne bekk ñaan deet na fa ci xolam ne ñaanal serigne kon li ñu am ñaanal sirajo man do gërem nañ lool borom bi sant nañ leen dekk buñu dem sant nañ leen buñu demuti sant nañ leen ñu gi gërem bu baax ñu gi sant assalamu alaykum jërëjëf cheikh ibrahim touré ولكن يجب ان يكون هناك